asalaamaaleykum mbokk yi tey la alxames ñaar fukki fan ak juróom-benn ci weeru rakki gàmmu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo ñaari fan ci weeru décembre ci atum ñaari junni ak ñett ak benn ñaar fukki fan ak juróom-benn dafa bokk ci lim yu fàtt yi kon tey ci alxames ji rafetul dees ci watandiku ku ca takk ab sëy wala ku ko ca yeggale wala ku ca sanc kër wala ku ca tàmbali dara ak yu mel na ñoom ñaanu bés bi yow sunu boroom yàlla na nga nu may ci sunuy soxna ak sunu njaboot lu sedd sunu xol te nga def nu ay royukaay ñeel way baax ñi rabbana hab lana min azwaajina wa dhurriyaatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imaama. xadiisu bis bi yonente sallallahu alayhi wa sallam nee na kenn ci yéen bu nekkee ci julli bu mu teen di xool asamaan. xadis bi an nisaa yi moo ko nettali qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ida kaana axadukum fi lsolaa falaa yarfac basaruhu ila lsamaa rawaahu nisaa yi. waxtu julli yi suba waxtoon dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom-ñett, tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili ak ñaar, timis juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñeent, gee juróom-ñaari waxtu wu tegal juróom fukki simili. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee ne ko Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom-ñaari waxtu wu tegal fukki simili ak ñaar, di soo juróom benn waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin.